waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat. Sanonga yangi Sosope yangi fegal nak nen ya muna fek nen ya bayi ak nen ya sori ak nen sori ak nen guys do may girey guys do girey Segam girena ya do di tugne ya we suje ya we tuga jal kendo Allah kendo la faylen ya bani san ya yo kai do je be san giso punyambe dana la gayay dana la gay bay jabal la wado tunu khati bu ñëpp ne waaw tëjee nga la déet ñu nga la déet na sopp la laal bu ñëpp ne déet teew nga naan waaw ñun dañu la waaw na fonk na laal sangi bi ko gis ci yow la jëm si ñoo di mu yeeg se yow doo ko wàññi sangi bi mbar nga ko am ngërëm nga yow ku ne xaway nga way naa la mel nii way naa la kañ la bu wér gërëm la sale bu joola joma komal mi wal xadimu yaa gën ci xadimu bil arom yaa ma ci réew mi moo tax ma way la ngir sa ko am la jëbal la rooge yàlla gërëm ko jàpp ci gay ma jëggi jàpp yàlla tudd sa tur moo dëggi tudd yàlla jàpp la gay mooy dëggi jàpp yàlla tudd sa tur mooy dëggi tudd yàlla Cheikh Modou Gueye di dëggi tur wa màgg na mooy dëggi tudd yàlla moo màgg na ku bëgg a sell del sikar turam wee zikran kasiiran tey xalam meloom de ko sikar bi zikri wa tafakkure ku ko sa xoo war naa ne dootu la sori waliwu kaamil Muhammad Isa Turuwi ma ji ko di kër ba janook meloom wi waliwu kaamil Muhammad dey turam wi ma ji ko si kër ba janook meloom wi gis naa jëmam ja dégg wax ja wax ko mu wax ma moom it lam ma wax ma yëg ko waaye du tee manala na manala borom dooru yàgga ji bëgg naa la gay xam nga ne ñun jooyu jofeel ca lañ sax suñ xol ni jooy suñ bët di tooy ta yaa tax dee leen sikar turam yëg leeram bi buy bu tojul lu lay xamal ne xam gi te lii ma wax aka soreek ay njortu xaqul yaqiinu laa ci am bi fartu Baay Moodu laa ilaaha illallaah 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 Baay Moodu laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Baay Gay laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Rabbana laa ilaaha illallaah
waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.